réagir saaga la souvent dafa am problème moo tax xam nga nit bu la saagaa rek mooy dafa am lu ko metti am na problème bu mu am d'une certaine n'importe comment nag fu mu la mën a saagaa rek mooy am na lu ko metti li ko mën na nekk lu mu ñàkk la. waaw mën na nekk lu mu amul la. mën na nekk lu mu jàpp ni da nga ko am la. mën na nekk lu mu la teg bët la. mën na nekk ni tawfeex bu mu gis ci yow la mu saaga la pour bëgg nga mer comme moom nga am jafe-jafe comme moom nit mën na gis ni da nga serein da nga calme da nga lucide da nga posé. mu jàpp ni amoo problème tax mu lay indil ay problème parce que dafa bëgg gis la ngay souffrir comme moom loo kër foo jëm tu vas faire quoi absolument rien sa kër gi nga am sa jabar yi nga am sa doom yi nga am fitna la ci yow fitna ak coono. coono la bi mu lay jural moo ëpp bànneex bi mu lay indi sa jabar yi ak sa doom yi. waaw sur coono bi mu lay jural moo ëpp bànneex bi mu lay indi. te pourtant bànneex la war a indi. waaw dana ci am mais am na coono bu bare aussi. ku ne ci biir. mais bien évidemment sa kër yow kër gi nga tabax mbindaan yi fa dëkk booy ba fa dëkk ñoo la ëpp épanouissement ci kër gi ñoo lay gën a dund kër gi. waaw ab nit dafa nekk ci benn quête éternelle ci jéem a améliorer boppam. nit ku am xel éternel pour améliorer sa bopp. pour améliorer sa bopp nit ku am xel. nit ku am xel. nit ki ne am na ñoo xam ni seen amélioration mi ngi yem ci économie ci wàllu koom-koom. waaw pour ñoom avancement yëpp foofu rek la yem. loo am ak loo amul. am na koo xam ni moom spirituellement la sama jaamu yàlla fu mu toll woon démb te yokk naa ko fu mu toll li ma doon sikkar yokk naa ko. li ma doon naafile yokk naa ko am na koo xam ne fi côté boobu lay gisee. am na koo xamante ni si ci ay grade lay xool grade bi ma toll woon weesu naa ko léegi je suis le DG maintenant je suis le directeur général maintenant je suis le ministre maintenant je suis le waaye am na koo xam ne ni muy liggéey mooy bis bu nekk mooy man samay jikko yu négatif maa ngi koy supprimer léegi maa ngi monter ay jikko yu baax léegi mën naa diw nit ñëw saaga ma reetaan dem léegi mën naa nit ñëw tooñ ma ba pare critiquer ma te du ma mer nit mën na ma wax ba pare te du ma si yëg ni man aw ma benn man mi am maîtrise et cetera kooku mu ngi développer ay jikkoom mi ngi koy améliorer. te nit mën na toll foofu. évidemment te boobu sax mooy bi gënal yàlla nag mooy bi gënal yonent bi. mooy nga defar say jikko yi ngay defar yëpp ci yow nga defaraat say jikko moo ko gënal yàlla. nga defaraat say jikko. moo ko gënal yàlla moo ko gënal yonent bi parce que loolu la yàlla di bëggee yonent bi loolu la lay bëggee mooy say jikko fu mu toll ndax defar nga ko. ndax rëy gi dañ na. ndax gaaw a mer gi dañ na. ndax nay gi dañ na. ndax coxor gi dañ na. ndax siis gi dañ na. ndax xat gi dañ na. ndax ñaaw njort gi dañ na. oh professeur yaa ngi liste suñuy yi ñu sonal ñun. waaw kay est-ce que dañ na est-ce que wàññeeku na bala nga ko amal wax toll ci daj na mooy que est-ce que gis nga ko ci sa bopp parce que am na koo xam ne déjà dafa incapable pour gis ay défauts. maanaam donc balaa ngaa mën a faju il faut nga yëg ni da ngaa feebar. voilà nga nangu ko. exactement il faut que nit ki toog di càmbar boppam di vérifier ay défauts ba noter ko ba gis ni effectivement man dama am problème. kon professeur nit dafa war a toog très souvent di càmbar boppam. waxtaan ak boppam ci la war a dëkk. ah ci la war a dëkk warul di ko def yenn saa yi ci la war a dëkk nit war dëkk yi di càmbar boppam di vérifier boppam ay jikkoom ay négativité nan la koy defee. bi ci njëkk mooy déglu ñi koy critiquer xam nga kenn nangu la dégg ku la critiquer. Pape Thioune yow da nga xaw da il faut ma wax la dëgg yow da nga gaaw a gis sa bopp rek automatiquement rek verrouillé naa déggatuma la sax soo paree damay sànni wax bi dem parce que li ngay wax daf may déranger neexuma te damaa bëgg a dégg lu ma neex mais yow li nga may wax nekkul lu may neex mais daf may déranger donc je t'écoute pas léegi nag force bi lay permettre nga mën a déglu attentivement ak xol bu ubbeeku ci ki lay critiquer loolu la nit ki jëkk a liggéey si boppam mu am capacité wu mën a déglu ki koy critiquer. ginnaaw bi mu dégloo boppam wax ni moom. waaw man damaa soxor. voilà man nag damaa soxor. effectivement man nag damaa kiñaan man nag damaa mel nii. nga déglu. ki lay critiquer ki lay critiquer. booy déglu ki lay critiquer moo la yóbbu nga xalaat ci sa bopp soo diggee ni ma da nga iñaan. waaw. yow da nga soxor da nga iñaan ma déglu attentivement mais kii dafa ne damaa soxor damaa iñaan ah bon man kon damaa soxor damaa iñaan exemple loolu laa wax sama xel ma dem di ci xalaat quoi di xoolaat li ma def ak li ma wax ak lan laa yëg ci sama xol. la ilaha illallah. si ak ma ni mais c'est vrai dafa mel ni man damaa soxor parce que man sa waay bi mu yëgi bi ñu amee li daal sama xol neexul
bi ma gisee nit am oto bi daal. ma gisee diw am oto bi sama xol dafa metti dama am pincement bi ñu ne diw am na lii kontaanuma ci ça veut dire que ni dama soxor ma reconnaître ko dama iñaan ma ne ah c'est vrai kon man dama am na kañaan gu nekk ci man ak coxor gu nekk ci man mais loolu dafa war a dañ pourquoi may soxor di ñaan ñi nga xam ne ñoom soxoruñu ñoom loolu moo tax ñoom soxoruñu. wallaahi alazim. ñi nga xam ne yow bi nga amee dañoo kontaan reetaan ci. am na de. bu keneen amee dañ ciy kontaan reetaan ci bég ci ñaanal ko ci yàlla sabar ci lan moo tax yow loolu dalu la te ñeneen ñu mën nañ ko teewu mënoo ko. tax teewu mënoo ko ndeysaan lu nit am rek nga sa xol bi laaj. mooy da ngaa feebar sa jikko yooyu nag moom ngay jéem a defar ji innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq yonent bi nee na dikkuma lu dul uniquement lenn rek moo war a sama mission man ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lenn rek moo ma tax a ñëw. ñu ne ko lan mu ne defar jikko yi. defar jikko yi kese makaarimal axlaaq rek. moo tax sànq waxoon nga ko de nee na bi gënal yàlla ak yonent bi mooy defar sa jikko. moo tax moo sànq de. moo tax yonent bi wax loolu moo tax moo gënal yàlla yàlla jikko la bëgg nga defar ko parce que boo say jikko jagee rek li ci des lépp day jag forcément. sa digganteeg yàlla day jag sa digganteeg nit ñi day jag sa digganteeg société bi day jag yow ci sa bopp da ngay am paix intérieure da ngay am sakina da ngay am clarté da ngay am dal da ngay mën a jaamu yàlla da ngay mën a jariñ sa environnement. léegi professeur bu ma càmbaree sa mbokk ma gis ne man damaa iñaan damaa soxor càmbar gi am na. léegi nan nga war a def pour faju ko. d'accord très bien léegi foofu bi si njëkk reconnaissance bi c'est très important il faut que nga reconnaître ni effectivement c'est vrai dama soxor. waaw mën nga ni 50% yi day day. c'est très important. parce que du faju ku gëmul ni feebar na. déedéet. gis nga tey boo feebaroon. waaw xamuloo lu la jot nga sonn di xalaat di misère parce que da ngay boole feebar bi ak di xalaat lan moo ma jot nga dem dispensaire ñun la noo yow da nga palu. waaw après yow même boo jëlul garab boo ñëwee di nga wér. le fait que ni conscient nga ne ah dama palu ok ñëw toog sa kër rek yow di nga wér parce que rek déjà rek loolu dafay wàññi feebar bi. si buru la yaa nga dem jëfal sa café naan sa citron je ne sais pas yi nga xamante ni si médicaments yi nga xam ne yaa koy inventé noonu. waaw da déjà da ngay gis ni commencé di am tan c'est moo tax reconnaître dara dafay koy alléger. waaw reconnaître say jikko dafay teggi sa xat-xatu xol li man sama xol dafa metti sama xol dafa xat léegi nag boo ko reconnaître ba pare nag léegi sa philosophie moo koy changer sa perception moo koy changer. perception bi. waaw ni ngay xalaate moo koy changer. moo koy changer ni ngay xalaate rek moo koy déformer mooy pourquoi may ñaan poser question bi. pourquoi ma soxore ko. waaw parce que découvrir nga ko pare. waaw léegi nag nga laajte lu tax kon. waaw lu tax man may soxor pourquoi may soxor et soxore ko pour lan pourquoi may soxor taxawal foofu bul yàkkamti. jël sa temps ci loolu. jël sa temps ba xam soxor gi nga ko soxoree lu mu lay apporter yow. lu may apporter. wala ki ñaan gi. waaw loolu lan la koy yàqal moom ak lu may apporter man du ko yàqal dara du la jëriñ dara man yow yaay toog di am misère am métti xol di souffrir pour rien. ndax lañ ko ki ñaane. ndax lañ ko iñaane donc pourquoi may soxor ba pare beneen bi mooy waaye léegi moom am na oto bi mais et alors ça change quoi. eh wallaay. ah. ça change rien du tout. Pape Thioune am na oto d'accord et alors est-ce que ça veut dire que il est plus heureux que toi maintenant. non pas forcément. wallaahi. voilà. waaw xam ñoo xam ne ñu am oto bu rafet taxul nga gën a heureux am oto kër gu rafet taxul nga gën a heureux denc 1 milliard ci banque taxul nga gën a heureux waxuma baaxul de baax na de. waaw waaw. mais ça ne veut pas dire que ni tu es plus heureux que les autres parce que tu as 1 milliard à la banque c'est évident donc pourquoi nga ci soxor te ni ngay xalaate noonu mooy commencé nag di wàcc affaire bi moo tax xel mooy defar xol. ah xel. waaw xel mooy defar xol. xel mooy defar xolum mag. waaw xel a koy defar. ci nan. si di muy xalaatee philosophie perception moom lay modifier rek après li ko doon metti dootu ko metti dafay commencer di xalaate noonu et alors am na oto bi am na kër gi am na milliard bi d'accord mais n'empêche que man je vis wallaahi. et je suis très heureux. ñun ñaan yëpp dañuy ànd màgget feebar de ginnaaw suba ñu disparaître y a pas grand chose àdduna fii dara amu fi. déedéet. kenn ëppale wu fi kenn de lenn dara rawante amu fi quoi parce que c'est un combat perdu d'avance comme ni ma koy waxee. c'est un combat perdu d'avance la vie. ah ndax loolu. ah oui mais tu la gagneras pas parce que da ngay feebar màgget dee rek nga jëm ak loo mën a construire foofu nga jëm par force. tu peux rien faire mënoo ko changer. feebar màgget dee. moo tax mu nekk un combat perdu d'avance. c'est un combat perdu d'avance loo kër foo jëm tu vas faire quoi absolument rien sa kër gi nga am sa jabar yi nga am
sa doom yi nga am fitna la ci yow fitna ak coono. coono la. bi mu lay jural moo ëpp bànneex bi mu lay indi sa jabar ak sa doom yi. waaw sur coono bi mu lay jural moo ëpp bànneex bi mu lay indi. te pourtant bànneex la war a indi. waaw dana ci am mais am na coono bu bare aussi. mu ne ci biir. mais bien évidemment sa kër yow kër gi nga tabax mbindaan yi fa dëkk booy ba fa dëkk ñoo la ëpp épanouissement ci kër gi ñoo lay gën a dund kër gi yow 7 heures du matin nga génn fa. 7 heures du soir ngay ñëwaat ngay duggaat ci kër gi yow la nga dund ci kër gi xamoo fa dara. li nga fa def yëpp pour ñoom la sa bon bu xëyee li muy def mooy raxasal na la baleel na la toggal na la yow 7 heures du matin ñu defal la sa ndékki taf-taf jox tegal la ko nga ndékki ñu dàq la nga génn kër gi ñoom ñu dem ñu relax ci salon bi. defal seen ndékki jàkkaarloog seen écran climatiseur bi tàkk seen kaw ñuy lekk sereinement en paix en tant toute tranquillité amuñu benn pression xalaatuñu fay facture ndox nii courant nii dingam nii nangam amuñu benn facture bu ñuy fay te yow di nga leen fay salaire. te ñoom ñi ngi dund ci courant bi ñi ngi dund ci ndox mi doo leen fay loolu li ngay sangu sama ndox yow sama bon da nga koy fay li ngay lakk sama courant da nga koy fay amul. amul déedéet. en réalité ki am mooy jaam. ki am. moom mooy esclave yow fas bi nga am sa fas. yaa ak sa fas kan moom moromam. man sama fas. waaw maa ko moom. loolu nga foog. waaw léegi nañ vérifier ba xam yaa ak fas bi kan mooy jaamu moromam yow yaa fas bu ngeen xëyee. waaw da ngeen di génn yéen ñaar dem tool. bàyyi ci seen i tool. waaw nga yéeg ci kawam. waaw fas bi yéeg bi nga yéeg ci kaw mettiwul ci moom parce que lu yomb la di oyofoo diisoo ci moom. waaw du problème ci moom. waaw bu ngeen ñëwee ci tool yi moom mooy xëcc ci machine bi yow nga téye machine bi. waaw yow yaa koy gën a sonn bu ngeen paree fas bi ni muy sonne yow yaa koy gën a sonn machine bi muy xëcc moom attan na ko am na dooleem. waaw mettiwul ci moom. waaw yow téye bi nga téye machine bi coono bi nga ciy jëlee yaay mujj toog fële di noppalee ko fas bi taxaw di la xaar kon yow yaa ëpp coono fas bi. bu ngeen liggéey ba si yàgg yow yaay dem ba si yàgg nga dem toog fële nañ añ damaa sonn di noppalu mais fas bi moom mën nañ continuer quoi. sonnul yow yaa sonn yow yaa am problème kon yow yaa ëpp coono bu ngeen paree bu ngeen ñëwee ci kër gi fas yi day jubali néegam toog tëdd yow yaay ñëw baleel ko néegam tonnil ko nefere ya fa nekk sang ko jox ko lekk mu lekk ba pare yow dem bale sa néeg sang sa bopp jox sa lekk kon yow yaay jaamu fas bi du la sang du la baleel sa néeg du la jox nga lekk mais yow yaa koy def par contre yow yaay ñëw baleel ko néegam sang ko jox ko mu lekk moom mu tëdd nelaw. waaw lekk ñaxam bi mu bëgg. mooy plat bi mu gën a bi ko gën a neex. am na ko mu lekk ci ba suur tëdd nelaw bu subaa mu xëy ni laa gën a jëm ngeen àndaat ca tool ba nga àndaat ak moom doo yebal fas ñu ko demal tool man ma toog. déedéet. yéenay ànd di liggéey. en réalité yow yaa ko ëpp coono. vous avez l'impression que ni yaa ko moom loolu la ñu la gëmloo mais en réalité moo la moom. kon àdduna noflaay amu fi. amu fi gañewoo dara lépp ay illusion la rek. li ñu la gëm loola rek boo gëmee ni yaay borom kër gi nga gëm ni yaay borom kër gi mais borom kër gi mbaamum kër gi nga yaay xëy dara indi leen jox leen waa kër gi lekk xaaxataay tegale seen tànk bu ngoonee nga xëyaat demaat mais comme dañ lay gëmloo ni la yaay borom kër gi tu penses que ni loolu nga gëm moo tax ngay xaat yi waaye borom kër gi mais doo borom dara moomoo kër gi. kon ca defar ba reconnaître nga ni feebar nga après sa xel nag nga wax ni lu tax. voilà ma iñaan lu tax ma. loolu da lijjanti nga problème bi léegi nag yow da nga xam ne man iñaan yu may iñaan nii amul njariñ. évidemment parce que apporté lu ma dara. ba léegi nag boo ci amee conscience. waaw sa xel moo koy liggéey. parce que lépp perception la rek. ni nga gis waaye perception la tout est question de perception ni nga gisee la ni ngay raisonné la. tout est question de perception. tout est question de perception. non non amul lu metti ak lu neex. amul lu neex ak lu naqari amul. lu metti ak lu sedd amul lu tàng ak lu diis amul. mi ngi dépendre ci sa perception rek. ah professeur professeur nit ñi di yëg nag lu métti yooyu nag des fois nga dund yu métti des fois nga jël sax jooy. ndax professeur. douleur physique mën na nekk peut-être maanaam nit ñoo dóor la dara. waaw loolu mën nañ ko comprendre. waaw douleur boobu métit boobu te mën nga ko atténuer mën na wàññeeku ci sa xalaat. ci sa xel waaw mais métit yi lay dal tey jóge ci jamono nit wax la lu la naqari wala mu def la ko nga di ko misère. léegi yow boo doxoon ci mbedd mi rek dégg ku la saaga. Pape Thioune saaga la. waaw jaar ci sa tul saaga la. waaw da ngay rek ngam énervé saaga ndey publiquement nga wëlbati ko rek xool kan moo ma saaga gestu rek gis ni ab dof la dof ñu ne may ma 200 nga ñëw yëkkati 200 jox. dem ko ah ndeysaan dof la quoi. wax dëgg fa yàlla ndeysaan nga wax. waaw ndeysaan dof la. bari yërëm ko yow léegi da nga ko yërëm ba pare may ko 200 te pourtant da laa saaga. waaw
léegi beneen nit saaga la même saaga bi Pape Thioune moom tamit saaga la même saaga bi teg nga gestu wëlbatu ñu di xuloo moom mer di xeex ak moom te pourtant ñoom ñaar même saaga bi lañ la saaga ça veut dire que ni sa problème du saaga bi mais yow sa perception ci saaga bi mooy tax mu metti la wala du la metti. mais professeur kee daa wérul mais kii dara jotu ko. muy saaga waat noonu nga xalaat nag léegi nag même xalaat bi nga xalaat ci dof boo ko yóbboo ci waa ji rek am même paie bi nga amoon nga may waa ji 1000 francs mais boo nee waa ji waaw mais man ponkal mii di ma saaga ci naaju tàng wi def ma ko dara kii est-ce que amul problème kii est-ce que wér na. est-ce que nekkul dafa xol bi dafa jeex est-ce que nekkul dafa nekk ci jafe-jafe. du fi ne di saaga nit ñi nag. voilà mën nga xalaate noo xam ne finalement yow sa bopp da nga ko yëg da nga sëñ bi luy sa problème da nga am problème mën nga ñëw sax di ko laaj loolu luy sa problème. waaw parce que pourquoi mu lay saaga nii te defoo ko dara ko. waaw ki réagir saaga la souvent dafa am problème moo tax xamuloo nit bu la saagaa rek mooy dafa am lu ko metti am na problème bu mu am d'une certaine n'importe comment nag fu mu la mën a saagaa rek mooy am na lu ko metti li ko mën na nekk lu mu ñàkk la. waaw mën na nekk lu mu amul la. mën na nekk lu mu jàpp ni da nga ko am la mën na nekk lu mu la teg bët la mën na nekk ni taw feex bu mu gis ci yow la mu saaga la pour bëgg nga mer comme moom nga am jafe-jafe comme moom nit mën na gis ni da nga serein da nga calme da nga lucide da nga posé. mu jàpp ni amoo problème tax mu lay indil ay problème parce que dafa bëgg gis la ngay souffrir comme moom dafay dal nit. dafay dal nit. ay trop bari na trop da gis koo xam ne ni fi ñi nga dëkkal da ngay nekk ak nit mu lay agressé guddeeg bëccëg yow da ngay jaaxle. man pourtant man kii defuma ko dara pourtant man kii waxuma ko dara kii lan laa ko def fekk ne en réalité moom dafa jàpp ne yow amoo benn problème parce que dafa la gis nga calme rek lu si toog calme noonu sol sa yére ba mu rafet ñëw toog waxtaan reetaan dem sa yoon mu jàpp ne yow amoo benn souci léegi moom loolu daf koy feebar day mer day bëgg gis la nga am problème day bëgg gis la ngay jooy léegi bu la indilee ay problème gis la nga am naqar di jooy di tiis nga gis kanamam belli tuuti. wallaahi wax nga dëgg professeur. gis nga ko kanamam day belli tuuti c'est enfin il souffre comme tout le monde. moom gisul ne la solution mooy ma fexe nan laay def ba mel ni moom génn ci souffrance bi ma nekk mais danaan comme man mënu ma cee génn ñoo ñëpp souffrir comme man. waaw am na ñu mel noonu de. waaw c'est-à-dire dafa limité moom gëmatul ni mën na ci génn d'abord et puis li mu jàpp ni amuloo problème xamul ne am nga problème da ngeen bokkul nu ngeen koy gérer rek. wallaahi waaw wallaahi ndeysaan. parce que gisu la ngay ñaxtu gisu la ngay jàmbat gisu la ngay kaas gisu la ngay jooy parce que léegi gis nga sangu ba seet ñëw toog sa yére waxtaan ak nit ñi reetaan dem mu jàpp ni yow amoo benn problème la vie est belle quoi fekk na peut-être moom moo la tane. mais am na perception rek lépp ni ngay gisee. parce que moom ni muy yëgee métier yeeg yéene ko bokk. mais moom bokkul ak yow ni ngeen koy manifester. effectivement moo tax nag léeg-léeg muy dal ki ñàkk coxor googu ci ki am. mu koy dal. waaye léegi gis koo xam ne ku ñàkk la gis na nit ñëw yor na gaari na otoom wàcc am xaalis xam nga borom xaalis yi maa ngi koy wax keroog. borom xaalis am na lu leen du koy demee tuuti àjjana dana leen yomb trop. mooy ñu yor alal boo deful ndànk ñu yor alal. dinañ ni ñu la rawee ci àdduna noonu la lay rawee àllaaxira. fii de ñu yor alal yëpp yóbbu nañ leen safara. waaye fii moom boo yoree xaalis moom safara lañ la yóbbu yàgg dèjà yow sa xaalis bi da nga koo sàcc. waaw sa xaalis bi nangam noonu dañ la ko waxal. ñun daal bëgguñu champion daal. xam nga borom xaalis dafa am ñaari chance. waaw benn bi mooy moom soxluwul a jëw kenn. soxalu la. jëw kenn borom xaalis bariwul lu muy jëw. du toog di xas nit ñi quoi. waaw bariwul lu muy am néew ma du am de. waaw bariwul waaw mais bariwul lu muy am. jot gi lañ doon sax. voilà amul jot googu amul temps et puis amul benn raison boo tax mu toog moom di xas nit ñi noonu quoi parce que moom tegul kenn bët ki ñàkk na moom day teg bët gaa yi am. di leen xool di leen observer moom di xool ko mu di nuyoowul de moom di kii ni mu soofee. kii di sawaay vide la gaare otom bi moom day nangam moo tax borom xaalis mucc na ci jëw. du jëw. boroom xaalis du dugg ci sew yu bare parce que amul jot gi. waaw jot gi. day calme. war a jot baaxul. waaw souvent mën na bañ a agité wu. mën na nekk calme ba pare nag surtout moom boroom xaalis bi ñu teggil ko ay baakaaram bis bu nekk. wallaay mooy jëw gi ñu koy jëw ñun. waaw di ko yàq. waaw di ko yàq moom sewaay kii da koo sàcc xam nga ñii ni ñu wax jooju ñëpp li ko wax mooy moom ay baakaaram ñun ñoo ngi ko koy raxasal ba mu set wicc ba pare nag moom mi ngi yëkkati alalam di jox di def ci yàlla boole ci te yàlla nee na yawmal xiyaam ñi nga xam ne dañuy yëkkati seen alal di ko def ci yoonu yàlla dinañ daj payu yàlla ëllëg yawmal xiyaam yi man yàlla duma leen fayal lu dul aljanna kon borom xaalis bi nga xam ne yàlla dimbali ni ko mu gëm yàlla di jaamu yàlla tuuti yi mu yor mu ciy def la ma kës mën a kës néew
kooku aljanaam taxaw moo gën a assuré aljana man mi nga xam ne yoruma parce que man danaa jëw ku ne danaa saaga ku ne danaa mere ku ne sama jaamu yàlla sax du ko rek. wallaahi loolu nag moo tax boo deful ndànk. waaw ni la waaj a rawee ci àddina noonu la lay rawee alaxira. te ñun Sénégal professeur yu jàpp nañ ni maanaam. te am na ci borom xaalis yi ay nit ñu gëm yàlla. ci ñi yor alal. ak yor alal yéene bi ñu am ci yàlla amoo ko. da ngay wax rek mais bëgg gi ñu bëgg yàlla passion bi ñu am yéene bi ñu am ci def ci yàlla tax billaahi amoo ko gëm gi ñu gëm yàlla amoo ko yow mii sëriñ bi sax nekkul ci yow léeg-léeg mu am. wallaahi dëgg mais am alalam moo ko masqué. waaw alal wallaahi. alal ji moo nëbbu loolu ci moom ba kenn du ko gis. wallaahi xam nga alal dafay nëbbu loolu. waaw yow qualité yi nga am ci gëm yàlla jaamu yàlla yow borom alal bu toogoon naan man damaa gëm yàlla sax gëmuñu loolu ñun dégluwuñu loolu dañ naan waaw moom kay yow kay ku gëm yàlla nga mais gëmuñu ko parce que ñun li lay xool li ñu lay xaaree xaalis rek la ñuy gis. xaalis bi rek. loolu ñuy gis ci yow. xaalis bi rek. waaw mais léegi la gis koo xam ne yor na xaalis mais dund ko quoi mi ngi dawal oto bu rafet kër gu rafet mais nekkul ci xolam xol bi yàlla lay wër yàlla rek lay wër alal la yor mais yàlla rek lay wër ci xolam chaque jour mi ngi koy recherché fu mu gis yaakaar ni ba dafaa def ñaar fukkam mu dugal fa ñaar fukkam te yàlla rek tax te du ko wax kenn du ko xam. waaw te kenn du ko xam. te kenn du ko xam waaw bëri waaw nañ dañ léegi nag kooku jëfam jooju da ngaa xam nu mu toll. wallaahi moo tax maandu. moo tax wax faire beaucoup d'attention. waaw di nga toog fi borom xaalis di nga ne bàyyi nag bu demee yombal xiyaam maa koy raw moo ma raw ci àddina waaye ngeen dese yombal xiyaam mu rawaat la boo dugul naa nga gedd. mën nga génn professeur il faut faire très attention daal. maanaam ñu sellal xol yi. te bañ a jàpp ni maanaam yow loo yéene nit ki rek dafay dal. non. waaw affaire yi dafawul noonu. non doxewul noonu. yàlla newul foofu. déedéet yàlla nekkul ci foofu li ngay yéene nit ki au contraire ci yow rek lay dellu maanaam yow lay def feebar di la sonal yéene bu négatif. waaw nit ki loo def rek ci sa kaw lay dellu noo mel rek yow lay consommer yow lay brûler yow lay lakk say jikko. ah yow lay détruire non du détruire kenn coxor gi nekk ci man. kañaan gi rëy gi man lay brûler man lay lakk dafay yàq sama imaan da koy détruire dafay yàq sama sakina sama dal sama tawféex dafay yàq sama tranquillité dootuma am jàmm dootuma dal dootuma am bànneex dootuma am plaisir damay nekk ci fitna constamment damay nekk ci benn peur constamment. surtout heure boo xëyee ki ngay soxoree gis ko yàlla di ko gën a suturaal. évidemment yooyu kii la rek nit feebar la nit ko waaye di la ay kiñaane diw li mu am ngay yooyu suufee na trop. wallaay suufee na. waaw lañ koy jaawante nag léeg-léeg mu niroog ku am dignité ci boppam. waaw niroog ku iñaan parfois ku naqare xàmmel kenn mënu leen a xàmmee yàlla rek moo ko mën a xam. waaw léegi gis koo xam ne dignité la am ñu jàppee ko ku soxor parce que danaan du ma abaissé wu devant n'importe qui parce que léeg-léeg borom xaalis tamit léeg-léeg mu tam mu dal ko dafay bëgg kuy wàccee boppam ci sa kanam. waaw am na ñuy dal aussi. waaw dafay dal léeg-léeg borom xaalis parce que même bu ko bëggul dañ ko koy defal borom xaalis même bu ko bëggul dañ ko koy defal borom xaalis bu ñëwee foog dañuy c'est ça na nga def suñu boo yoroon xaalis génn ci koñ bi yor ay milliards mag ñi ci jàkka ji ñoo lay koj di la jox loxo di la nuyu baay say moroomi baay bu ñu gisee doo ñëw nuyu la ñoom ñooy dikk ñëw nuyu la. malheureusement nag waaw. maire yi bu ñu la romb ñooy dugg sukkal la nuyu la jaar ci sa sant boo toogee sa bureau ay kilifay jàkka ji rang ñëw toog di la seet si ñu teg la ci benn kii ñu toog di la xaar nga toog sa biir ñu dikk ni la kilifay jàkka ji ñu toog di la xaar ah bon d'accord après nga ñëw téye le ministre ou quelque chose de comme ça. après boo ñëwee boo nee tëll salaam ñoom ñëpp jóg taxaw. waaleykum salaam. sëñ bi nga def waaw ñu ngi lay ziar di la wàcce seen bopp quoi da ngaa baax sa baay ni mu guddee woon ni mu rafetee woon sa baay a baax sa yaay moo gën ci àddina bi yow li nga def ci àddina bi di la tagg nga toog naan nii ci sa fauteuil finalement da ngay am habitude bi. absolument malheureusement finalement forcément vous avez cette habitude ku ñëw bu demee ba am koo xam day ñëw defu ko rek. da nga koy gisee boo la yàlla dimbaliwul da nga koy gisee comme kii dafa réew. dafa soxor dafa rëy. fekk na nit mën nga ñàkk te bañ a doyalal sa bopp. waaw fekk nag voilà yooyu yaay finalement yow c'est-à-dire yow dalu la woon yow borom xaalis bi feebar boobu mais après dafa lay mujj dal parce que nit ñi ñoo la koy pikiir ñoo la koy def bu la ñëpp tàmbalee ko yow doo nuyu kenn nit ñi lay nuyu boo doxee ci mbedd mi nit ñee daw si ñëw di la jox loxo ñu tàmbal la loolu. bis boo doxee gis kenn mu tànga mun la savaa nga ne ko savaa rek jéppi nga ko da ngay jàpp ni kii dafa rëy est-ce que
comprendre bu baax sax. parce que tàmmatoo loolu. Absolument. donc ñun ñoo la koy teg par force. moo tax jàngoro yi nga xam ni ñun ñi ñàkk ñoo koy pikiir ñi am xaalis feebaru jikko yooyu dal leen boobu daf ci bokk. loolu ci bokk. da ngay dem ba yow da ngay jàpp ni ñëpp dañoo war a ñëw raam ci sa kanam. daa fekk demeewul noonu. ku ko deful rek. waaw. nga mere ko. jërëjëf te nag jërëjëf ay professeur waaye laata na professeur daal ay dundal waay xam nga ndeysaan moo tax àdduna nañu defar xol yi rek te ñu yéenante jàmm. lu nit am yéene ko ko loo gis nit am ko ak lu mu mën a doon yéene ko ko mooy tax nga noppal. parce que nag boo ko yéenewul wala nga koy soxlee tamit taxul mu ñàkk ko de sama professeur nee na yàlla du gaynde kenn ba koo mere yewal ko mu fàdd ko ah yàlla du gaynde kenn ba koo mere rek yebal ko mu fàdd ko yàlla newul foofu de nañu defaraat xol yi rek loolu nit am yéene ko ko mooy tax nga am sakina mooy tax nga am ak dal waaw parce que dootoo sonn dootoo soxor dootoo kiñaan da ngay xam ne lépp yàlla la professeur kilifa gi nekk ci biir kër gi kilifa mën nañ ko sax yaatal mais kilifa kan mooy kilifa ak nan la war a mel. kilifa mooy ki mën a supporter nit ñi ak seeni défaut ak seeni sikk. ah. ki mën a supporter nit ñi ak seeni défaut ak seeni sikk nga mën leen a muñal mën leen a supporter mën leen a xajoote doo leen jéppi. waaw professeur. loolooy kilifa. loolu mooy kilifa. waaye boo ko mënee looloo tax yonent bi yilifoon ñëpp dafa xajoo woon ñëpp ak seeni défaut ak seeni jikko te du leen jéppi. nit yàlla yi boo demee noonu lañ ma sa mel da ngay dikk ak say défaut ak say sikk ak say ñëw te duñ la xool bëtu xeebeel duñ la jéppi. ak say sikk ak say défaut. ñu xam say sikk yëpp xam ko xam sa défaut xam sa mbon xam sa njubadi te duñ la jéppi duñ la mere dañ lay yërëm nga di leen def te duñ la jéppi te duñ la mere. wax na lu rëy waay. ok nga ba pare nga di leen laabire di leen wax pour seen njariñ ñoom te utoo ca dara yow. am ñeewante ci ñoom. am ñeewante ci ñoom di leen jëfal di leen wax di leen orienter pour seen njariñ ñoom te bëggoo ci dara ñoom ñooy mujj jël la teg la ci seen kanam def la sa kilifa waaye kilifa du lu ñuy imposer maay seen kilifa parce que maa leen mag maay seen kilifa parce que maa fi ëpp xaalis maay seen kilifa parce que maay seen bàyyi non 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 kilifteef bu ko wootee bu ko xëcc bu ko ut bu ko soxla loo koy doyee loolu ngay bëgg nekk kilifa yilif ay nit pour lan ça t'apporte quoi ay responsabilité ay fitna rek la bu fekkee loolu nga bëgg dundale sa bopp moom ngay mottali koo mooy parce que da nga manqué moo tax da nga matadi nit ku manqué ku lompoñ ku feebar ku xiif spirituellement intellectuellement mën na bëgg kilifa mottali koo boppam pour yëg ni moom il représente quelque chose. bu ko defee ñi ngi jiiteeg di leen yuuxoo di ñàngal ak di. ci ngay nekkee dara léegi la nga gis ko ci yenn patron d'entreprise yoo xam ne loolu la bu ñu xëyee yuuxu ak travailleurs yi harcelé leen fitnaal leen gars yi tëb daw ñuy dugg fii génn fële mu toog yëg ni moom il est quelque chose wala frustration yam am këram bu xëy da koy yebbi ci kaw travailleurs yi angoisse stress yi muy dund da koy yebbi ci kaw travailleurs yi souvent parce que chef d'entreprise bi souvent il est stressé parce que dafay nekk sous pression parce que y a des millions yoo dugal fii am nga ay milliards yoo dugal fële yaa ngi xaar li te ñëwagul banque bi mi ngi lay teg pression fii comment dirais-je ñi lay jox produits yi ñangam nangam donc da ngay nekk sous pression léegi nag bu ko defee souvent dañuy exploser dañuy disjoncter dañuy attaquer travailleurs yi pour évacuer seen stress boobu. te warul demee noonu. te warul demee noonu. professeur wax nga li nga wax sànq kawe na de maanaam kilifa kon il faut nga muñ. muñ dong la. maanaam yow ñi nga jiite yilif leen il faut nga muñul leen seen i bangi bangi. loolu koo mënta muñal ay bangi bangam ma doo ko kilifa. déedéet loolu la waxoon de. waaw loolu Serigne Fall wax ni la koo mënta muñal ay bangi bangam. matoo ko kilifa. kilifa loolu la kilifa doo nag yoru yat di imposer nit ñi dóor jaar leen fii taxaw leen fële loolu ab buur nga bu am doole imposer doole. te yàlla sax defoon ak ñun. déedéet loolu boo ko defee buur bu am doole nga rek yor saw yat ku wax ma jox la ku def ku mel nii ma jox la ku melul nii du ma la jox ah ñu mel lu ko rek. kon njaboot ku def lii ma dumale ku ko deful nangam. ah ñu jaar ci rek ce n'est pas dañ ci jaar parce que dañu jàpp ni moo baax wala parce que dañ la respecté yow. wala parce que dañ la bëgg yow non mais parce que tout simplement dañ la ragal. professeur waaye dundal waaye professeur dafa am sama benn xarit bëgguma tudd tur bi parce que bëgguma mu xaar
dafa mooy ingénieurs yi nga xam ni dañuy génn fenn rek. xam nga. ñu soog la affecté fenn nga jiite leen. yow fekk yow fa ngay dem fekk nga fa ay mag yoo xam ni def nañ fa plus de 20 ans. comprendre nga. voilà yow nga ñëw. yaa ngi soog a génn école. di waaw jaay leen maay autorité fii waaw li ma bëgg moo fi am dégg naa daal mag ñi jaay ko caay-caay yoo xam ni. fa ñuy liggéeyee comme waa ji bu ñëwee moom day imposer li ma bëgg mooy am ñëw bëgg changer affaire yi yow ñoo xam ne yàgg nañ fa léegi nag gars yi xam nañu def. dañoo dem ci installation yi rek rox ci benn fil. waaw affaire yëpp taxaw mag ñi. waaw waa ji ñëw ni leen waa nu ñuy def ñu ne ko déet ñun kay lu ñu wax ni ñuy def yaay kilifa gi kay yow kay yaa wax ni ñuy def yow rek la ñuy déglu loo ñu wax ñu def. maanaam nee na waa ji mu dugg ci installation xool fu ne mu dugg fa fekk na yow li nga jàng ci ay kayit la yam mais ñii ñoo nekk di pratiquer yàgg fa. wallaay mu xool ba sonn gisul dara lu mu wax bàyyi na ko déet yow kay yaay kilifa gi jéemal trouver ay solution mais dégg naa noonu la ñu def ba ñu dàq ko. ah oui bien sûr. fekk na benn fil la rek benn fil la gars yi dindi rek. ci installation yi ki ma wax loolu keroog fekk ñuy waxtaan ci affaire njiit. mais bi ma ko waxee ay erreur daf ma jàpp mais ma jëla ci leçon yu kawe parce que njiit du donc ñëw jaay nit ñi fullaak xam nga du loolu. parce que da nga la war a pousser ba ñu bëgg la. te mooy li nga wax rek. exactement donc da ci fait en sorte que njaboot lañu koo yilif rek jàppal ni sa njaboot la même boo amee 25 ans moom mu am 50 ans boo ko yilifee sa njaboot la donc sa njaboot ki nga yilif nag yàlla dafa la dénk nga am yërmande ci moom. yërmande waaw. yonent bi loolu la santaane woon bi muy génn àddina. maa ngi leen di dénk julli ak yërmande ci ñi ngeen yilif firiwul jigéen ñi rek ci ñi ngeen yilif la wax. ci ñëpp. mooy ci ñëpp képp koo yilif. waaw na nga ko yërëm. ma ngoog jàppale yërmande ngay dundee ak moom li tax yàlla teg la fa ci kawam nga doon kilifaam yàlla xam na ko mën na laa ëpp xam-xam ki nga yilif mën na la ëpp expérience ëpp la ay âge ëpp la yàlla di wàlliyu te doo ko xam. wallaahi. di nga ko yilif léeg-léeg nga yilif benn ouvrier boo xam ni ku yàlla di déglu la mais yow doo ko xam. ku yàlla fonk la. waaw. te yow doo ko xam. nga gis ni muy kay gi noonu waaye di ci say bët. waaw. te fekk waaye diwul ci bëti yàlla. déedéet. il faut faire très attention ak ça. c'est compliqué nag ci entreprise parce que tamit léeg-léeg mu bari ay travailleurs yoo xamante ni si caaxaan du ñu liggéey. waaw duñ fa def dara lu baax. te boo faible. waaw seen kanam. du leen neex la ñuy def. dëgg la. c'est très compliqué. waaw maanaam da nga ko war a ràññee. ñi nga xam ne ñii moom waaw. da ngay xàmmee. waaw. bañ a déglu fenkat. waaw am na ñoo xam ne nag dañuy am ku fa ne. mooy ñëw di la jaxase. xam nga entreprise la majeure partie. patron yi. li ci ëpp dañuy bëgg waa benn fenkat. koo xam mooy dikk di ko rendre compte. waaw gars yi lii leen jëf di Modou Ndiaye dugg na fee Ablaye Seck moo génn fee sa nangam. waaw ñoom dañuy soxla kooku. waaw parce que dañuy jàpp ni dañuy am des informations ci kooku yu baax mais la majeure partie kooku tamit il est obligé muy indi information parce que loolu moo tax mu am benn weccet bu muy am ci patron bi wala loo tax mu fonk mais 99% ci ñuy indi information du ñu liggéeykat est-ce que yaa ngi may dégg. non c'est important li may bëgg a wax nii mooy entreprise yëpp la am. fépp waaw am na kuy nettali. waaw gis nga kii nettali. waaw c'est pas un travailleur du liggéeykat maa la ko garanti 100% foo dem fekk kii nettali dem ci patron bi di fen. c'est pas un travailleur du liggéey. moom lan la ko. moom xam na ni moom du liggéeykat te mënut a liggéey donc moom lenn rek moo mën a tax ñu considérer ko mooy mu nekk fenkat. liggéeykat bi dëgg bàyyi leen ko loolu baaxul. liggéeykat bi dëgg-dëgg. day am orgueil. wallaahi alazim. du dem ci patron bi du fa jaar. du jaar ci directeur bi du ko gis. wallaahi. day xëy dugg liggéeyam bu wàcc mu wàcc dem yoon. dem sa yoon. moom noonu lay mel. kooku mooy vrai travailleur mais kii dikk di la fen nga gis muy taxawaal di wax di la kii c'est pas un travailleur. ba pare il est obligé maintenant muy raconter dara parce que mooy tax nga continuer di ko jox importance di ko téye. te loolu ko téye ci entreprise bi. léegi nag moom bu amatul lu mu nettali tamit day inventé te ku ko neexul tamit mu yàqu ko. wallaahi. léegi noonu lay détruire liggéeykat bi day ñëw di yàq liggéeykat parce que day jàpp ni liggéeykat bi kii nga xam ne liggéeykat dëgg la moom bis bu ñu découvrir ni liggéeykat la moom mooy avancé koo koy avancé mais moom du avancé moom xam na ko. xam na ko léegi la meilleure solution pour que moom mu avancé. mooy day détruire liggéeykat bi da koy yàq day dikk ni la lii la def moom kay dafa dëgër bopp lu ko neex lay def boo ko waxee mu ni lii dafa yaakaar ni moo gën a xam dafa yaakaar ni moom nangam faaliwul kenn léegi patron bu génnee gis waajooju romb ko fulaam ni ko ça va mu ni ko ça va continuer dem nekk ci liggéeyam patron bi da koy àtte ni loolu la effectivement kii il se prend pour kii. waaw
fekk ne non waa ji liggéeykat gor pire la mais dafay jàpp njàmbaram. daa am lu muy bañ rek. loolu rek la. waaye jërëjëf waay professeur mais professeur waxtaan bi neex na mais professeur dafa am loo xam ne il faut que dama bëgg ñun ñëw ci tuuti parce que damaa gis gént. firi gént. maa ngi gis ñu bari ñoo xam ne ñu ngi koy def fan yii gis naa ci internet bi ñu bari ñoo xam ne maa ngi gis ñu bari pour nit ñi topp leen dañuy wax ni ku gént lii ak lii xam nga ni lii ak lii la maam ma gis léegi mu bari lool sax. surtout ci ndaw ñi gis naa jeunes yu bari léegi ñi ngi def loolu ni dañuy firi gént. effectivement. waaye est-ce que noonu la yombee professeur. déedéet ñooñu ñëpp xamuñu sax lan mooy gént. xamuñu luy gént. xamuñu sax luy gént bay xam firi gént. gént ci boppam xamuñu mooy lan bay comprendre firi bi. xam nga dañoo toll ci jamono boo xam ne jamonoy réseaux sociaux. waaw dof yi fenkat yi dóorkat yi triant yi ñëpp a ngi ci réseau yi. loolu dëgg la. capable nag. waaw ñeme ni billaahi wallaahi tallaahi. te dañuy fen et il se gêne pas da ngay gis ku taxaw naan la billaahi nit ku normal. waaw nit ku am tuuti ngëm yàlla. waaw nit ku am tuuti dignité ku sincère. rus na ragal na toog naan billaahi wallaahi tallaahi ci ay événement yoo xam ne dara xewagu ci. lii day am wala lii day am wala du am nit ku normal rek déjà du ko def. ku normal du ko def muy benn ku am tuuti cër ci yàlla xalaatu koo def ñemewu ko. nit ku am dara ku xam dara ku am cër ci yàlla am na kersay toog naan man li ma xam man billaahi loolu rus na ko wax rus na ko. waat ni lii day am. da koy gêné wu ci di ko def du ko def nit ku xam dara dëggantaan. ku am benn cër ci yàlla am na kersay toog ci réseau yi di waataka wax naan man li ma xam ak maag yàlla boo koñ ak maag malaaka yi ànd. ça se fait pas. koo gis mu koy def. soit c'est un malade un déséquilibré un désaxé. dóorkat la boo xam ne xaalis rek moo ko yitteel il est prêt capable à tout pour mën a am benn xaalis amul sa déranger wu leen ñu ne billaahi wala xam nga jullit bu ma dikkee nii la billaahi wallaahi taalaahi rek far force da may gëm. waaw. même boo gisoon ni waa ji li muy wax waxi dof la sax. da ngay commencé di yow yaay commencé di modifier ce qui naan non peut-être que wax na dëgg quoi parce que mënoo concevoir yow jullit bi mënoo comprendre mënoo nangu ni nit ki nekk na jullit nga gis ko muy wax alxuraan toog naan billaahi wallaahi ci lu dul dëgg. yow mi nga xam yow kii woo da nga naan non loolu mënu nekk quoi non forcément kon y a quelque chose kon man maa comprendre. te bari na fi de professeur. est-ce que yaa ngi may dégg s'il te plaît. baax sax psychologie wu kii déglu laa lay wax. kii déglu waaw danaan kon peut-être man maa comprendre mën na nekk après moom mooy commencé di tourner xelam di ko rafetal di defar li waa ji wax pour accepter ko pour gëm ko moom ci boppam mooy tourner xelam di ko defar pour gëm li waa ji wax pour accepter ko parce que il est pour moom c'est impossible waa ji mënul am fit bi toog fii di waat lii te du dëgg te fekk day fen loolu bari na fi de. dafa ñeme yàlla rek. dafa ñeme yàlla kese dafa ñeme yàlla mais nit ku am yàlla cër ci yàlla ruus naa def loolu nit ku normal ku nitee ruus naa def loolu nit ku am jom am personnalité am looy jom bu ruus ngaa def loolu. taxaw ci penc mi waat ni lii dafay am. maa moom fii la ma su ma ko daxee dama dangam su ngeen ma joxee lii ma wàccee yàlla fii ma génne yonent bi fële foo gis mu koy def rek dof la wérul mais fenkat la. kon ne dof yi bari nañ fi. moo tax loolu tax nag nga gis nag tey ci gént yi. nga gis ku nekk génn di wax te xamuñu sax lan mooy gént. déjà te xamuñu ni mais gént amul lan mooy gént message la information la bu tukkee ci yàlla si ci waxee ak jaamam. boo demee nag ci tubaab bi dañuy wax ni la gént c'est des en neurologie dañ lay wax ni la c'est le cortex cérébral ak le kii cérébral moom mooy balancer ay ondes électromagnétiques des ondes électriques. waaw ondes yooyu boo carré le cortex cérébral. dafay capter ces informations ces ondes là essayer ko traduire sous forme d'image et son. loolu mooy les rêves loolu. ça ne me convient pas. waaw ku mel ni yow de ku la wax loolu moom. gëmuma loolu. parce que loolu c'est n'importe quoi. loolu mënul nekk quoi. waaw parce que le kii cérébral moom mooy c'est le cerveau quoi. donc en quelque sorte c'est le cerveau qui crée les rêves. alors que le cerveau ne crée pas des rêves le cerveau du intelligence c'est pas le cerveau. xel di xalaat di gis di dégg di wax di xam odeur du cerveau ruux la. ruux la. ah bon waay cerveau du xel. ah bon nit ki cerveau bi mën naa dañ mu ko ne di xalaat nit ki cerveau bi mën naa teggeeku nga dindi ko teg ko na le continuer di xalaat. professeur wax nga lu mu gën a di xalaat. mais bien sûr parce que du cerveau mooy xalaat ñaata rab ñoo fi nekk yu am xel te amuñu cerveau comme la méduse.
la méduse amul cerveau amul cœur amul sang et il est intelligent te day réfléchir day tendre ay pièges day capter day rëbb la méduse. cey sunu borom yàlla daal xam naa. la méduse mooy rab boobu ngay gis ci géej. waaw. te mu weex nii. waaw je sais. mel ni para. le blob du végétal du animal amul cerveau amul dara il est très intelligent ay cellules la rek day réagir ça veut dire que am na benn âme bu koy animé. léegi ci gént gi parce que li ñu dese bariwul. xam naa ni li ñu dese bariwul te maa ngi am na fu mu bu dugg fa. waaw kon gént gi nga ni. gént bi loolu la ñuy wax mais c'est pas vrai gént bi information bu tukkee ci yàlla. sunu borom. maa kaana li basharin waaw. an yukallimahu llahu ila wahyan aw min wara hijab aw yursila rasul yàlla mu ne du ma wax ak aji dee lu dul ci ñetti bunt yi ñu ne ko yan mu ne ma wax yu ko waaw. wala ma wax ak moom ci ginnaaw kiiraay wala ma yebal ndaw ci moom waaw ñett yooyu benn bu ci nekk ay bunt yu bari la gént boobu information boobu tukkee ci yàlla bu ñëwee amul firi bu standard boo xam ne lii lay firi ci gént amul c'est pas vrai. mais fii ku gént da nga naan damaa gént rek ñun la lii la. maanaam loolu demee noonu. soo géntee nag. waaw lii lay firi ci gént. waaw boo géntee xar lii lay firi ci gént boo géntee jaan lii lay firi loolu amul c'est pas vrai. demeewul noonu. déedéet boo géntee nag mën naa firi lii bu dee nag bu mel nii lii lay firi bu fekkee ni ci condition bii la maanaam tey yow boo géntee benn fas. waaw. su ma géntee benn fas bu weex ma yéeg ci muy naaw. waaw. ma gént benn fas bu xonq di ko dawal. ma gént benn fas bu suur ma koy womat. waaw. ma gént benn fas bu ràgg ma koy defar. ma gént toog ci fas boo xam ne amul teg. ma gént toog ci fas boo xam ne dafa am teg benn bokk ci ak sa morom li muy firi. bu ci ne ak li muy firi. li muy firi léegi naka yow gént fas lii lay firi loolu amul géntu oto lee lay firi amul parce que ñooñu dañuy topp téere Ibnu Sirin. Ibnu Sirin waaw. Ibnu Sirin jàmbaar la. waaw. nitu yàlla bu mag la. mu ngi jëkkoon Bochora moom papaam ak yaayam sax ay jaam lañu woon. waaw. de baayam la ñuy wax Sirin moo ko tuddoon moo tax ñu koy wax Ibnu Sirin. waaw. yaayam tuddoon Safiya nekkoon ku baax mais mujj ga Xaalid ibnu Walid moo leen jàppoon ci xare jaay leen Abu Bakrin Sadiq Abu Bakrin Sadiq goreel leen ñu gëm lislaam mu goreel leen Safiya boobu bi mu génnee àddina soxna yonent bi ñett ci soxna yu Rasulullaah ñoo ko sang te 12 ci ahlul badar taxaw nañ ci enterrement ndax fonk buñ ko fonkoon ndax dal gu nekkoon ci moom ak nitee Ibnu Sirin kookoo ko jur mu dëkk Bosora ci Irak waaw. nekkoon koo xamante ni si yàlla daf ko may ci gént mais mu bind ci gént lu bare mooy tafsirul axlaam boobu mu nga xam ne bind na ko yeneen téere gi fii gént yëpp pratiquement foofu la jógee ci téere boobu la tukkee. ñu bari dañuy sukkandiku foofu boo waxee gént rek ñu dem xool ba ñu la lii la. laa léegi nag yow Ibnu Sirin boo fa demee amul oto. ak avion. amul avion amul montre amul télévision amul ay verre amul rajo amul yooyu yëpp amu fa. waaw. léegi nag nit bu dikkee nii dama gént oto loo koy wax te yow téere bi nga dem ubbi téere bi amul oto. fas dafa fa am. ok dafay def li ñuy wax concordisme. moom lay def waaw. léegi day ñëw daal di xool ni bon oto lan la warukaay la léegi mu dem ci Ibnu Sirin téere bi lan moo fay warukaay fas. waaye léegi fas lu muy firi ñu fas de mën na ci ay conditions ça dépend ci ay conditions. boo géntee war fas mën na nekk da ngay am jabar. mu dikk ni la sëñ bi fas oto jigéen la c'est pas vrai oto du nekk jamais jigéen ci gént jamais. oto dañu ci bari daal jigéen la jabar la war a xool. amul benn condition bu mu koy nekk amul benn condition. amul benn condition bu oto. affaire la kon foo ñu xoolaat ko professeur. oto mécanique la tas de ferraille la carburant la énergie la. waaw. du fas yàpp la ak yuq ak deret bokkuñu dafa am ruux oto amul ruux oto business lay représenté spiritualité lay représenté association lay représenté ça dépend bu dee camion la entreprise bu mag la bu dee car la affaire familiale la bu dee oto bu ndaw la sa business personnel la. mais professeur des fois nit gént dara gis ko des fois mu gént du ko gis luy waral loolu. ça c'est autre chose loolu dafay jël temps. waaw boo gént gis ko c'est-à-dire lan gént gis ko ñaari façon la. waaw nga mooy nga gént ñu firil la ko liñ la firil nga gis ko. waaw wala nga gént li nga gént nga gis ko ni nga ko géntee. waaw loolu la waaw. ñaar yooyu boobu ngay wax. waaw boobu ngay wax yow bi nga xam ne da ngaa gént nii nga xëy gis ko comme ni nga ko géntee. exactement parce que nit bu tëddee dina la ruux gi dafay dem arash nafs bi dafay tukki arash dem arash. waaw bu demee ba egg fa la mu fa gis gént googu na mu ko gisee noonu la koy gisee bu subaa amul firi. d'accord. waaw. ok. allahu yatawafal anfusa hina mawtiha wallati lam tamut fi manaamiha. mu ne man yàlla maay jot nafsu ñi nga xam ne dañoo dee ak ñi deewul moment bi ñuy nelaw seen nafs dafay tukki dem arash. loolu la. loolu la léegi nag bu gisee image bu fekkee ne egg na laa wax arash. bu fekkee egg na waaw. ba mu fay gis
loolu noonu la koy gisewaat amul fii bu fekkee ne eggul aras nag foofu ruux yi information yi tukkee ci rawxaan yi lay jël. ci malaayika yi ñooñu nag abstrait lay doon day laaj firi. métaphore la instant boobu. léegi ñoom langage yi mbir yi lañ ko considéré foofa noonu lañ koy wane loolu lañ koy wan. jërëjëf professeur. voilà jërëjëf temps bi rek moo ñuy xoj moo tax mais professeur dafa am loo xam ni dama gis looy organiser. waaw ci grand théâtre grande conférence exceptionnelle. le 25 juillet 2026. incha allah thème bi di les voyages de Zulqarnayn. astronomie. métaphysique. et l' espace-temps. waaw lu tax loolu. parce que loolu lépp daf ko enveloppé. et bon conférence boobu bi ñu ko def le 25 juillet au Grand Théâtre bii di ñëw incha allah di ci invité Sénégalais yëpp. la ñëpp parce que journée d' échange la journée boo xamante ni si dialogue la entre la science et l' spiritualité. mën nga ko waxee noonu les intellectuels ak alquran science ak alquran. parce que les voyages de Zulqarnayn dafa jàngale lu bare ci espace temps ci existence de vie extraterrestre ci Gog et Magog bi ñuy wax tout le temps ci Gog et Magog existence de vie extraterrestre voyage dans le temps Zulqarnayn daf ko def yëpp. donc ñu ci indi benn démonstration objectif une démonstration scientifique pour expliquer fan mooy Maghriba Shamsi fan mooy le levant et le couchant fan la jant bi demoon fan la Zulqarnayn demoon kan mooy Zulqarnayn dëggantaan parce que benn polémique de plus de 3000 ans la. mais loolu nar na garaaw de. waay loolu nga ñuy indil grand théâtre le 25 incha allah le 25 juillet. juillet ngay mais loolu pour ñu teew ci nan ngay def. entrée 5000 francs la VIP bi 15000 francs la à partir de 15 heures. 15 heures day teel a commencé. tey commencé balaa ñëw timis mu tas incha allah léegi nag dañu fa invité ay professeurs d'université université yëpp dañ leen invité. bind nañ leen ambassade yëpp bind nañ leen dinañ ko traduire en anglais et en français directement. très bien aussi également ku mel ni professeur Abdou Aziz Kébé. waaw dafay ñëw. l'éminent professeur. voilà professeur Mariam Kayré dafay ñëw l'astrophysicien ku mel ni Djibi Diakhaté. waaw il sera là-bas. waaw. le professeur Diakhaté. il y aura des professeurs. Cheikh Omar Sy dafay ñëw professeur d'autres professeurs Niang bu jógee France parce que am na peut-être moo am ay professeurs yu jógee même des universités yi nekk en France yoo xam dañu ñëw parce que journée la boo xamante ni communion la retrouvaille la échange la mais stimuler la curiosité stimuler la réflexion pousser nit ñi ñu am gën a am ouverture gën a am xalaat gën a gis yàlla màggug yàlla puissance su yàlla seen imagination faite gën a tijjeeku. L'imagination est plus important que le savoir loolu la Albert Einstein waxoon parce que l'imagination mooy xam-xam tout le reste n'est que information. Le véritable savoir c'est l'imagination il dit tout le reste n'est que information donc jour boobu dinañ dénouer dinañ tekki seen imagination mais dinañ leen voyager là dans l'espace et dans le temps incha allah. mais loolu daa nar a garaaw. incha allah loolu nar a garaaw la. incha allah le 25 juillet. incha allah 15 heures. à partir de 15 heures. à partir de 15 heures. 15 heures. ñun ñëpp lañ daje grand théâtre man de maa ngi fa moom incha allah xam-xam moom fu muy balee il faut ñu dem fa junni loolu moom bëriwul junni VIP 15000 ah. mais professeur. ñi invité nag waa télé bi yëpp Youssou Ndour lui-même. président Bouba Ndour n'est-ce pas famille bi yëpp. waaw bàyyiwuñ ci kenn ak personnel bi yëpp. Birane Ndiaga tout le monde ñu ngi leen di invité ne ñëpp ñëw incha allah. ñun ñëpp waaw incha allah professeur yaa juuja maa juuja ñoom kañ la ñuy ñëw waxoon nañ ni buñ ñëwee. lay faagaagal nit ñi naan ndox yeeg yooyu yëpp boobu ba léegi bi ñu ko dara wax yàgg na de kañ la ñuy ñëw ñoom. non yaa ñu jàng maax yooyu duñ fi mas a ñëw. ah. duñu mas a ñëw fii loolu amul. laasana li information bees la de. professeur mais professeur yow lii la loolu lañ yàgg dégg de loolu lañ yàgg wax. waaw depuis plus de 3000 ans loolu lañ lay wax yaa ñu jàng maax yooyu bis bu ñu ñëwee dañuy naan dex yi naan géej gi dañuy lekk nit ñi dañuy naaw c'est amul. loolu lañ mas a gis. yomal xiyaam rek nga leen di gis yomal xiyaam duñu mës a ñëw fii. waaw joom mi. incha allah dinañ leen ko démontrer ba mu leer nañ. li nga wax nii. waaw ci alxuraan. kañ nga koy démontrer. le 25 juillet. dañ leen ko leeralal ba mu leer nañ ci alxuraan ak ci science dañ leen koy wax. jërëjëf. gars yi dinañ la xaar foofu de professeur. li nga wet ni moom gars yi nañ la xaar foofu moom. amul musul am du am jamais du ngeen ko fi mës a gis du ngeen fi mës a gis Gog et Magog xamuñu sax ñan ñooy Gog et Magog Gog et Magog ay mbindeef lañu
ay créatures lañu yu extraordinaire yu puissant am na fu ñu dund am na fu ñu nekk di fa dund li ñu leen bindee génétiquement seeni gène soriwul ak bu nit. yamal foofu lañ ci yem. dañ ci ñëw ba le 25. incha allah le 25 juillet ca Grand Théâtre loolu nar naa garaaw professeur jërëjëf comme daal en tout cas man ak Lassana moom ñu ngi ci biir incha allah sama jinne ji mais là sant nañ la gërëm la professeur lan mooy nekk kàddu gu mujj. barkalaaw di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di invité ñëpp ci le 25 juillet boobu vraiment bëgg nañ mu nekk journée boo xam ne échange lay doon boo xam ñëpp dinañ am satisfaction dinañ fa jàngee dinañ fa jëlee dinañ fa yokkute ñun ci suñu bopp ak ña fa daje dinañ ci jàngee lu bare dinañ gën a ubbi suñu diggante ak suñu borom ñu ngi ciy invité Youssou Ndour en personne bëgg nañ mu ñëw ci ak toute la famille vraiment ñu ngi leen di nuyu di leen ziar asalaamaaleykum wa rahmatullah